mbokk internet Ndemen TV tey ñu ngi nii toog ak ki nga xamante ni démb bu ngeen fàttewul le 1er mai di fête du travail 2026 moo woote woon ci arène nationale kooku di wuyoo ci Zeus production mbokk yi grand combat bi doxoon ci diggante ki nga xamante ni mooy Batista numéro 2 ak Ndiaye Tine wax naa leen ne démb ku mandiwul làmb dootoo mandi làmb combinaison bi Zeus andi démb boo xoolee spécial bi doxoon ki nga xamante ni mooy Takké Seras ak Giro Seras démb nag dañoo toog xaar ñoom ñaar kan moom Seras mais kenn mujjul moom Seras xam naa ne Zeus loolu daf ko deuxième édition parce que Takké Seras Giro Seras te kenn moomagul Seras il faut ñu leeral kan moom Seras am na yeneen combat yoo xamante ni toftal na ko ci boo xoolee Caatu Leewna ak ki nga xamante ni mooy Laye Gothé bëri nañ ci démb Cheikh Tidiane Niang bëri ak ki nga xamante ni nii mooy Youssou Ndour bu lébu gi Darso bëri fa ak Dame Suger numéro 2 ak yeneen tey nag ñu dalal Zeus après combat waxtaanee combat bi montage combat yi combinaison yi fu mu jaar parce que démb nag Zeus li mu tëgg nag c'est pas évident de mbokk yi nag balaa ñuy dugg ci waxtaan bi dañuy bàyyi Zeus mu nuyu waaw ñu jéem a faram fàcce affaire yi Zeus siyaar naa la. kon de maa ngi lay bëggee di siyaar site bi ñu tuddati Ndemen TV ñu ngi leen di bëggee bu baax di rafetlu liggéey bi ndax boobu ba léegi làmb ji bu mu tàmbalee ba léegi yéen si jàpp si def ay vidéo di gërëm presse bi yëpp nag di leen bëggee bu baax a baax di nuyu waa Sénégal di nuyu axlu làmb di siyaar ñëpp daal. combinaison bi duñ ci ñëwaat non ko montage combat yi Zeus démb li nga def yëfu jinne la de man xale yi ma gis man li nga dugal démb ni mu demee noonu. waaw combinaison bi moom mooy li ma la wax rek mooy li ma waxoon keroog rek xam nga boo ko gisee ni ñu ko defee ak ni ñu ko tëggee da ngay xam ne ñii nekkul dañoo ñëw kër guñ wër te ñëw. waaw ndax làmb Papa Batis mu mën na ma seede. waaw dañ si daj ay coono yu métti def nañ bëri yëpp fu ne. doon dund làmb nañ ko écrit dóoraat dëkk Parcelles. bëri fu ne. tukki dab mu si yoon bi nag. ñu tukki te buñ demee tukki loolu bàyyiwuñ làmb quoi. nekkuñu fi nag mais suñuy xaritu mbër. waaw ak mbër yi doon àndal. chaque jour dañuy bàyyiwuñ si benn mbër. écrit dóoraat mën nañ maa seede. mbër bu ci nekkoon mbër bu ci gënoon a ndaw. di Biram. ak mbër bu ci gënoon a mag di Zos. ñëpp damay déggante ak ñoom. mënoon naa dem tukki rek comme di def ne yeneen moo di di leen làqatu quoi ak sa 2 mois ma changé numéro. mais nit ku ne ak lay dundal xol bi quoi di déggante mbër yi. sama am di nekk ak ñoom jàmm. ñu am combat. yëgal ma ko ma jël la ma ci mën defal leen loolu daf may dundal quoi ça veut dire que ñun làmb rek lañ xam quoi xamuñu politique xamuñu football xamuñu basket xamuñu dara lu làmb daal moo tax. ba ñu demee ba góorgóorlu ba ñafeel suñu bopp ba yor dara xam nga ñu dugg ci làmb yàlla dogal nag ñu am ci doom boo xam ne mooy Batis ndax ku ne xam ne maam papaam ni mu mel ma nekkoon ñoo doon ànd nekkoon mel na nekkul dañoo nekkoon ay morom te lu ñu woon ay morom moomam magoon mais dafa mel dañoo nekkoon ay morom doon ànd di liggéey di def lépp ba Batis mu nekk xale xam nga mu dem ba Batis dugg ci làmb ji di bëre. ñu koy jàppale buy bëre ñu jënd ay bolok. moom xam ne Batis maa ko njëkk a defar man maa nekkoon di defar tise bi. ñu defar ay bolok. pour ñu mobiliser di gërëm waa Kaolack bu baax nag. ndax ñoom mënoon nañ ne Batis Ndakaaru la dëkk rek. ñu bàyyi. mais ñoom defuñu ko. parce que jamono jii nii ñi dund làmb dafa bari quoi. waaw mu nekk Kaolack. waaw su fekkee Batis dafa am combat. day mel ne événement moo fa am dañuy wut ay car mobiliser jënd ay tiset bu ñu ñëw su bële làmb ji ñu fanaan si fii bu ñuy ñëw indaale seen i togg indaale seen i dugg suñ ñëw yëkkati xaalis jox Papa Batis ñu togg fii ñu yëngal fii yëpp ànd ak seen doom dem arène nationale te loolu dafa neex Sénégal nag dafa xaw a compliqué léegi da ngay doon xale doon ndaw yor dara ñëw dugg ci benn affaire critiquer yi day bari quoi waaw lu tax critiquer yi di bari nag ñoom ba léegi dañoo gëmul ne nit ku ne lam gëm lay def ñun buñ ñëwee ci làmb ji xooluñu ne diw ñii lii lay def dañ ko war a def wala diw man sama àdduna mosuma gis ne diw day def lii naa ko def quoi man saa yi ma ñëwee lu ma sentir rek laay def daaw ñëwoon nañ ci Batista Belende Véngolo ak Balañ bu ndaw ànd ak Ousin production xam nga ba ñu ànd bi rafet ñu tëgg làmb ji man pour man làmb réussir na mooy làmb ji tëgg nga mbër yi
20 lutteurs kenn feebaru ci. waaw kenn amu ci benn problème. mbër yëpp ñëw nañ amateur yi ñëw nañ bëri nañ ci jàmm. yoreloo benn mbër benn dërëm yóbbu nga say reliquat fay nga say mbër. jox say am di jàmm teral jéwél yi teral ñëpp. dem ñibbi man loolu mooy sama réussite. waaw moo tax sax bu ma nit di laaj naan ndax sa waay làmb ji ni mu demee. ndax réussir nga si may leen da ngaa gis benn mbër bu taxaw sama bundu kër di ma laaj xaalis. da ngaa gis benn waykat wala dara. kon réussir naa ci. ñaan yi ma nit ñi doon ñaanal. nangu na. mbër yëpp ñëw nañ. bëri nañ ci jàmm këlam miir kañ. loolu moo ñu dugal ci làmba. suñu amoon leneen beneen affaire bu ñu xam nag. mën nañ dem defi ko quoi. mais làmb lañ xam làmb lañ bëgg ñëw nañ tëgg nañ làmb. dëgg la parce que éclaircissement yi am na solo pour ñoom pour ñu xamul parce que dañ naan Zeus Production pratiquant la woon dafa pratiquer li nga xamante ni mooy làmb balaa muy dugg doon promoteur kon mu ngi dugg ci loo xamante ni lu mu xam la lu mu maîtriser la Zeus ren daaw da ñu andil benn journée ren andeeguñ ba benn mën nañ xaar yeneen balaa saison bi di tëj. waaw bu ñu ko mayee dañuy def ko mais xam nga làmb tamit doo bëgg sax di wax ay secret yu fi am quoi. dangay ñëw doon xale tëgg sama journée bi ban jour la. vendredi. man bi ma ñëwee dañ ne ma dimanche samedi dimanche yëpp jeex na te man gis naa promoteur bu amul journée ñu nangu journée am jox ko ab dimanche. gis naa man sama lamb am na 5 mois. te gis naa promoteur boo xam ne bu mu tëggee yàggul ñu jox ko dimanche te man bi ma tëggee mu des lamb ji des xam nga combat bi n'est-ce pas am na 4 mois xam na 5 mois. man bi ma ñëwee barke alxuraanu kërim dañ na ma samedi amul dimanche amul juillet moo am. loolu moo tax ñu bëri na xamuñu nag. nekkul ne àjjuma bi man maa ko taamu de dañ ne ma àjjuma moo fi am te biñ may wax àjjuma moo fi am boobu fekk na ma jox mbir ma taxawal samay combat jox mbëri seen avance boobu saison bi soog a tàmbale. le dimanche jeex na. mais nañ ma baal quoi bëgguma nekk gan loolu di wax loo xam ne kenn ñu ko wax mais. nañ xoolaat loolu quoi. waaw doy waar mi ngi noonu. mais loolu dafa am solo. peut-être lamb joo xam ne. Batista Ndiaye Tine. adduna. xamoon nañ ne combat boobu du yomb. dëgg la. Takké Seras Giro Seras soo gisee mu demee nii. adduna xamoon nañ ne du yomb. parce que Takké ak Giro. dañoo yàgg xas-xas la. dëgg la. fëgg la dama ma ko daan wax sax dana am Zeus ñooñu foo leen di boole na am sécurité. dëgg la parce que fu ñu dajee mën nañ faa gaañan. dëgg la. te gis nga làmb ji. xeex nañ ba Takké Seras ba Giro Seras blessé. Takké dégg naa bi muy ñëw bañ bis bi yàqu moo tax daa entraîné ba indaale blessure. Youssou Ndour. Cheikh Tidiane Niang. dañoo bëre ba naaw. xeex. mooy lu neex nga tëggal alors. dañoo xam te dëgg. Baye Mandione Junior Ronaldo. beneen affaire Ronaldo lu mu xeex ak Baye Mandione Junior loolu ay poids lourd. ñaari poids lourd. nga xam ne loolu la grand combat la woon. nañ waxante dëgg joyle. gars yi Sénégal la dafa am lu fi dox quoi. moom faaw ngay fomp dàll yi pour ñuy jàppale la. loolu moom dara jëralu ma ko. sponsor yi ñu ngi fi. ñuy jàppale làmb ñu ngi fi. dafa am benn affaire boo xam ne maanaam soo gisee ñu xaw di roy ci tubaab yi wala tubaab yi bu ñu fi ñëwee. maanaam li koy saboté rek mooy tubaab yi dañuy ñëw fii. ñun ñu war ñoo wax yoon bi ñuy jaar. pour def li ñu bëgg a def. mais dañ lay jaarale ci ay biir sénégalais. man loolu rek moom metti. dëgg la. par exemple bëri na fi ay ñuy dugal seen loxo ci làmb. dara. ku ne xam na ne. ñu si bëri ay yëfi tubaab la. ma boo bañ a tudd tur yi. mais man li ma xam mooy nga ñëw ne lii kat fii ak fii boo fa jaaree dem si ñoom. mais dañ lay jaarale ci ay sénégalais jox la ay numéro sénégalais nga leen di woo. wax ak ñoom benn bañ xam ne yow la. nga leen di xëyaat di woo duñ la jël. nga leen di vocal duñ la tontu. te man loolu dara àdduna jël man suma àdduna amul benn doomu aadama bu may vocal tontu woo ma lay vocalaat. xalaatuma ko. yoral nag caabi àjjana. loolu ci fulla la. kon loolu nañ ko defaraat nañ yaatal affaire yi te xam ne Zeus moom ñëwul pour saboter ñëwul pour yàq. soo xoolee mbër yi ma dëgg ñaata am na suñu mbër yoo xam ne ñaata lañ toog bëriwul. ma dem jëli leen laay goote kañ la gëj a bëre. laay goote. ma dem jëli ko ba kees indiwaat ko dem Kaolack indi fa caat bu lew na. nga gis ko ñoom ñaar xool li ñu mobilisé. indi Ronaldo Baye Nder. te Ronaldo dinaa ko tëggaat. nga ni ma. lu tax loolu Zeus. parce que damaa gis si moom am mbër ndaama la lu saf-saf di poids lourd
boo ko gisee nag jëmm ji mën na la nax mais biir làmb day xeex day bëre te amateur yi dañ koo bëgg daa ma ñoon junior rakku mbër la waaw daa ma ñoon junior boo xoolee li mu indi ak li mu bëre ak boobu li ko topp ay fan si club yoo xam ne gàmb leen jóge kon est-ce que war na toog saison te bëriwul déedéet mais nañ waxante dëgg waaw yéen a ngi jàpp ci semence ma indil la ko waaw indil la Dame Sugar ak Darso bilaay Brosse El Bandi fan laa ko jëlee maa la ko wax te man maa ngi soog a ñëw ci làmb waaw Aziz Bés bii ku doy waar la ku garaaw ngi nii toog lu leer laa la wax ko ay ñoom dañ naan dafa sànq waaye nelawul de nelaw mu meetar xaw laa boo xam ne nii dafa xaw a bii nii mais boo dëggee da ngay xam ne Bés moo war topp kenn nag xanaa xalu ndéef la xalu ndéef waaw topp ma kenn gëw ma kenn ku du sama bopp waaw sama bopp rek laa gëm fugg ma bunt kenn bi la ñaan fugg ma bunt kenn bi la ñaan waaye su may tëgg làmb am naa droit ñu ne ma diw ak diw de dañuy jàppale waate te dinaa leen woo ku ci mel ne Aziz Ndiaye waaw maa ngi koy bëggee bu baax a baax Aziz Ala Ndiaye Sador ndeysaan Sador waaw maa ngi koy bëggee di bëggee Baye Ndiaye ak Khalil Mansour Ba maa ngi koy bëggee bu baax dafa jàpp ci làmb borom jàmm xam nga moo la neex ci Mansour Ba ndaanaan la dafa xam ne maa tëgg làmb ji mu jël ay enveloppe jox ko sëñ Dame yóbbu ko mburu Parcelles yëpp ndeysaan kon Mansour maa ngi lay bëggee bu baax a baax jàpp na ci bu baax a baax am na solo Catalina borom Tampico benn yoon lañ déggante benn yoon ko yor làmb ji mu ne ma Zës dama ci Amadia kenn du moom ma dem ci Amadia xaw na maa mere nag parce que man si bu ma woon nation waaw Amadia ne ma nangam naa ma ne ko Amadia ñoo far Amadia dem ci Catalina ne ko da ngay jàppale Zës ci bis bi ndeysaan mu ñëw mu jox ma xaalis yu bëri jox ma camion boisson man nee naa ko lii fu mu ko jëlee loolu lay def de noonu lay defoon jëf Catalina yaa dëgër kenn du moom yàlla na si jàmm yaa ko kenn du moom waaw man daal loolu laa xam Aziz nag ñu ngi koy xaar Zador bi saf na fa sap waaw am na lu mu dëgg làmb ji jeex na dañoo war a tawal jéewali te kat yi mbir yi dama leen war a dolli Aziz wax waaw loolu moom Aziz laa ko wér Aziz njaay bi bu mag bi xam nga ma xam naa la waaw yow yaa ma gën a xam ndeysaan lees waxul loolu am na man daal maa ngi bëggee gaay yëpp waaw dem bay Zës nag na ko gaay comprendre chroniqueur la boo xam ne mu ngi ci TikTok bi loolu moo koy xaw a yàgg ba rek wax ji comme yeneen promoteurs yi ni ñu koy réglé di ko organiser moom da koy xaw a tële moo doon ma comprendre man daal li ma bëgg a wax daal mooy olof laay wax te ku ko dégg xam ni kii ay olof lay wax maa ngi bëggee gaay yëpp loolu am na solo mbokk yi gis ngeen Zës moom lañ seet si wax naa leen après combat moo ñu joxoon démb journée bu riche bi moom naa ne incha allah bu ko yàlla defee bu amee date dinañu joxaat beneen ñuy lancé waa fédération rek ñii si làmb ji lañ bokk man dama naan promoteur bu mag ak promoteur bu ndaw waxin la parce que promoteur rek la boo xoolee genre Zës gi genre Amadia genre Ousin genre Badiane li ñuy tëgg ci journée yeneen promoteurs yi mu ñu naan ñooy promoteurs yu mag duñ ko tëgg kon ñoom ñu ngi jàpp ci xëyu ndaw yi kon ñu mel ni nañ leen teg loxo du leen jox ci dimanche yi ak samedi yi ñuy tëgg parce que démb premier mai d'accord jour vendredi mais fête du travail la day mel ni samedi rek wala dimanche mais nag dañ bokk ci làmb ji dañ leen war a gën a bàyyi xel xam ne ñu ngi liggéey bu am solo si biir làmb jàppale leen promoteurs yi Zës ñëw na bii mooy deuxième journée mu ngi di yeneen incha allah dafa nekk koo xamante ni dafa xam làmb macha allah boo gisee combinaison bi démb jàppale leen ko jàppale Zës mooy jàppale xale yi yàlla am na lu mu ko may mënoon na koy investir feneen mais dafa ñëw ne dama koy delloowaat ci làmb kon nag fédération bi nga xamante ni ñooñu njaboote ñu ñëpp mu ñu jéem a jàppale ma promoteurs yi kon nag Catalina suñu jigéen mënta ñàkk borom Tampico li nga defal Zës defal nga ko ñeneen ak ñeneen ci làmb dama naan la battante jigéen ju mën góor Catalina kenn du yow borom Tampico borom siyaat li nga sa présence ci làmb gaa yi xam nañ ko dañ la war a gën a may doole kattanal la Catalina borom Tampico li neex ci moom mooy ndey ji seex la waaw njaaxaan naa la tëddee moom xàmmeewul benn Baye Ndiaye ak benn Zës wala ak benn Pape Sarr wala ak benn Mor Diouf déedéet waaw mais nag làmb ji surprise daf ma cee dab nga ni mooy Go Faye vraiment mu ko tuddee boo xoolee moom laa tuddee Batista ak Taxe mais vraiment bi mu àndee délégation ak li ma jox si xaalis bi ma ubbee enveloppe bi man damaa tiit Go Faye maa ngi koy bëggee bu baax a baax jàmbaar ñu ngi lay kontaanee di la bëggee man parcelle rek moo ko ñor doomu parcelle la chaque jour mu ngi xool luy gën a avancé loo parcelle daa yëg ne doomu parcelle moo tëgg
booy bu ñu ko seetee dafa bëggoon a voyager mais dafa dagg voyager bu recevoir booy yi am lu mu leen dig te li mu leen dig lépp def na ko ci làmb ji naam amul jot bu bëri yónnee na fa délégation bu mag a mag ñu ñëw indaale enveloppe Baye Cheikh borom Amérique moom laa tuddee woon diggante Darso ak Dame Suger ñu ñëw jox ñu xaalis bu bëri yebal fa Góora Mbaxal ak kii Moustapha rek ko jëf-jël bi ñu ñëw indi trophée yi indi enveloppe yi di gën a gërëmaat waa Parcelles dafa laa bàyyi ko ñu teewoon maa leen di siyaar bu baax a baax bi nga wax ne seen doom ñëw na ci làmb ji nañ ko jàppale waaw en tout cas daal kontaan naa ko waaw parce que amateurs yi wuyu si nañ ma bawol yi ñëw nañ saalum yi ñëw nañ waa Tëngéej ñëw nañ séeréer si ñëw nañ ñëpp ñëw nañ li may tëjee daal mooy fa ma jógee Brésil maa ngi leen di bëggee bu baax a baax waa São Paulo maa ngi leen di bëggee bu wér a wér ndax ñoom xamuñu woon làmb ñoom bu bëggee làmb man maa tax bu làmb ju mag amee code yeeg lépp bu ñëwee sama kër xar laa rey teg cin jënd code yi ñëpp ñëw ñii lañuy toogee gàlle fees dal ñu jàkkaarloo làmb ji seetaan kon xam ne ñun yàgg nañ ci làmb Brésil lu muy réy man maa fa nekk koo xam ne bu làmb amee ñëpp dañuy ñëw sama kër seetaan ko kon xam ne ñun ci làmb lañ bokk gaynde dañ fay tëggi làmb waaw nañu gars yi jàppale waaw loolu nag dañuy jógee fii loolu doxoon na ko mbëri waaj loolu day leer na ko mbëri waaj loolu ma bare moom li ma la mën a xamal mooy fit bu nit am rek am na bu ko raw Sénégal nag dañuy jaaw ñoom dañoo jàpp ne ku dul xeex rek di dóore amoo fit waaw ñun moom bu dee xeex ak dóore moom ku waa Parcelles léegi ñoo gën a ragal waaye boo ànd ak ñun ñaari fan yow ñu doon wax yaa fit yaa ñu yaari bi nga lay mujj boot Sénégal dañuy xaw a juum foofu doomu aadama soo nekkee responsabilité famille da ngay xam li ngay def lu mu doon man bi may nekk écurie bi may ànd ak ay mbër dëgg lamb am na nu ñu tojee bu ñu mësaan a dem su ma xoolee xam ne kii bëre nii man su may bëree suñ ma nawee rey mu taxaw man damay taxaw mais su ma xamee ne fi su may bëree bu ma nawee rey mu daw suñ ko nawee rey damay daw man man sama àdduna dafa bokk naan nit ñi quoi man lépp dama ko teg ci code dañ ma woon wax Parcelles écurie Jos moo fi gënoon a ragal parce que boobu ragalu ma de lu mel nii laa bëggoon man boobu lu mel nii laa bëggoon quoi moo taxoon ma doon moytu ci lu bari parce que xam naa ne taaw laa sama famille man lañ yaakaar lépp lu may def dama koy teg ci xel mu sell mais dama koy dénkaat gën a dénkaat ndaw ñi fit amul njëriñ dama am fit wala damay bandi wala damay def lii amul njëriñ xam nga loolu mooy fit dëgg mooy ñeme joxe dépasse loolu mooy fit ñu ne responsabilité ñëw fekk paa bi dëgër la lool nga xëy dem lijjanti benn tentaw ñëw jox ko 8 dem toog loolu mooy fit waaye fit boo xam ne da ngay wër di xeex ak xuloo rek bañ rey la sa papa di jooy mais loolu fit la nañ bàyyi loolu nañ génn si loolu quoi loolu moom benn message la bu may sànni ndaw yi te nag ñi ma xam ci live yi yeneen yi ñoom xam nañ ne yàgg naa sànni message boobu ak jeunes yi parce que dama gis jeunes yu bëree bëri léegi dañuy dugg ci yenn risque yoo xam ne mën nañ la sax rey wala ñu jam la wala ñu def la ci loo xam ne yow mën nga ci am loraane boo xam ne loru woo yow ak sa famille nga lor parce que bàyyi xel li nga boot parce que ginnaaw bi nga juddoo sa papa gis la ngay taaw njool doon 2 mètres punkal sa papa day am yaakaar ci yow yaakaar googu nag nekkul ne da ngay wër di xeex mu naan sama doom dafa am fit ak moo dem fii moo dóor kii moo rey kii moo def déedéet sa papa xam nga la bëgg nga moytu ba jéem a ut lu wóor di dem di indi di jëli di indi ci kër gi man loolu laa gëm mooy fit de mais fit yi ma gis léegi nii waaxoo ci yéen di xeex ak dóor ak yooyu ban jam la fi nga dee fay wala ñu rey la loolu du fit de tey dañ daay seen caaxaan ndeysaan jërëjëf loolu am na solo kookoy sës xam naa dañu dox di daje ci yeneen émission jërë ngeen jëf